Lami SL. Waaw merci mom lañ bind ni ci ginnam merci nay leer Life SN mo nek ni ha yeen ngi ko gis Life télé bi xew ci jamono saf sap li mo ci faté OK bi moy candidat ADEME gis nga dafa dugulon sax ndox du voyé bi moy candidat wa ADEME wa sayla ko fi indi gis nga dafa sax dugulon ndox fi ndox bi ren mom dafa djégg dayu machine bi dal mo ñu xawa soulager nga moy bi la fi wa sayla indi quoi mais problème bi moy sen contrat 3 mois la buñu liggé wa bu 3 mois jété dañu jël sen bagage dem da fi zone ndox la ñun noor ak nawet ñi am ndox tay buñu ñëwone sama kër tay bu mo la wone sama kër sa aduna tukki 3 mois sen contrat bu jé dañu demandé bagage yobbu déba sax ñoo la ñaan dañu comme ci biñu nek dafa mer ñu jëm ñu yokal xam nga defal ñu ben prolongation mais benen 1 mois ñu continuer pompage parce que loolu soulager population mais bo xolé kër yépp tax kër yi gëss fi yépp à 200 mètres ñëpp abandonné ba par ay retraité lañ li gëna grave problème moy wa cité sotak la won ñu ci bari dañoo liggé ba retraité am sen kër yalla tek la nat bi ñen ñi faatu nañ ñen ñi tox nañ ñen ñi daw laax fune fune pour mëna dund ci dafa metti man mi di wax yow depuis 2010 ma fa japp am ndox 2010 ba légui dama am ndox dama déménage dama luyé sama kër ni ci ginnaw buñu démé mo ndox légui la téw dama kan ndukuna dafa graw ay ci ci lepp mi wa amel lepp wa pompe baangi mo sul pompe ba légui mo taxé ba fay gis nga gurtu bu ndaw beulé wa fofu la pompe bi nek moy fonctionner moy rire non mo ngi fonctionner pompe bi demp ay 21h et demi 23h et demi dañ ko tal ba heure bi non fi sax kerawatu na pala mi pa xam wa da ngay dir rek yow dir wa ngay dir rek ben xere ngi non aja xere ngi non wa aja gis wa wa ci fanti non mënul jaar fofu da fi xam nga dafa am kiw dafa am kiw kon bu yobo nga jaar ni fos bi fofu la nek ousmane non fos bi pa baye ne kay pa baye ne top gis ngeen li yëpp sama ruku gëla mais fu mu doon ni kenn mënutu fi dëkk parce que on sait dafa yéme daal lu ne mën a nekk si biir ndox bi lu ne mën si biir ndox yow mën na fi nekk lu ne jasit ak tout gis ngeen zone bi te musta mel ni ah parce que man 2004 laa fi toog si jusqu'à 2010 après sañ commencé am problème yi gis ngeen ndox bi yaa ngi gis yor sa kër war amandoo ndoko dafa metti liggéey ba retraite am sa kër amandoo ndoko dafa metti c'est très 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 dur ñu lañuy dund gis nga fu mu doon ni kër yëpp yàqu na léegi nag ñu ngi ñaan ndimbal état sunu mu gëna gaay dañu dimbali canalisation ñi parce que zone bi waaw fi moom c'est bien retouché waaw buñ fi doon canalisation tay duñ fi yëkëti benn kër kon defar ko yomb na quoi mais état moom seetaan benn côté ñii sama kër nga ni ko amoon la xarmoon la su ma duggee damay dig xarmoon la dafa xóot laay teel ma sama saak bi teel ni laay noo ko ma sama saak bi noo xam du toy indi ma dugg ko buñ ma defoon ni ni ngi waana c'est bon ñoo ni ngi wa am baye xer na am baye xer da nga taful yu gore mi gis nga yéen mën nga jël vidéo sama kër gi ni fu mu toll nii moom kër gi moom yàqu na kër gi yëpp yàqu na gis nga fukki at lañuy dund si ren fukki at li lañuy dund yor sa kër mën a si dëkk dafa metti waaw état bu ñëw rek ay promesses yu dul jeex canalisation yi chaque fois promesses yu dul jeex léegi nag monsieur le président Bassirou Diomaye Faye ñu ngi lay ñaan ñu laa sama woon appel à monsieur le président Bassirou Diomaye Faye di la wax ne ñun ay sonko yi si lañ ay Diomaye si lañ nañu dimbali le plus rapidement possible ñu canalisé ñu fii parce que dañu sonn gis nga lii li na fang kenn du ko jeex yor sa kër fukki at mën na see dëkk man fii moo newoon sama chambre mais gis na ndox bi sama salle benn laan jaar panel tere fii kër gi yëpp yàqu na bu waaye lépp yàqu na saal baa ngi ni suñu bagage yi dañ ko mujjoon bàyyi fii mu yàqu parce que mënoo ko génne lépp yàqu na léegi daal maa ngi laas lancé message suñu président Bassirou Diomaye Faye di la wax ni
Nous, nous sommes des Sonkouis, nous sommes des Diomaïs. Monsieur le Président, li ce qui est le plus important, c'est que nous avons dit que nous avons dit le plus rapidement possible, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous récupérer dit que parce que si nous avons dit de la cité Sotrak, nous avons retraité, c'est un peu de temps, nous avons dit que mais chaque fois, il y a promis sur la canalisation, il y a des gens qui ont dit que nous avons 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 dit que le plus rapidement possible nous avons dit que nous dal dal lañu ñaan monsieur le président Bassirou Diomaye Faye bu mëne nek té Yalla tax jaajeuf waaw ci ko ma population bi parce que bo xolé ma sama ko may bolé fay chaque année ñoy dé ci affaire mo taxu buntu bi mi ngi ni moy sama général ndox bi ba ak mom buñu gennu fi pour du dox chaque année dañu dund dañu nek ci ndox bi pendant 6 mois ay bonne volonté lañ dañ fi nek 6 mois kan fay ñu pendant 6 mois pendant des années bañu commencé indi fay xala waaw daawati jégg la ci la wa sayel ñew na dañuy fay 80000 francs pour ñu nek ci ndox bi agrisi nga nek waxuma la dara man dama déménage may fay location man ci paye 125000 85000 lan la mënal mais dang koy def tayal tax parce que ngay volonté wu xam nga won nekké pendant fukki at nga nek ci ndox di volonté wu sentu wo ci xaliss fum tali buñu nekké ci ndox suñu liggéey yépp ay yaaxu bo xéy suba gi bala nga duwa sa kër fajar nga fay duggu sangu gennat nga nek as pompe waaw mi ngi ni dal li lañuy dund waaw monsieur le président bo gëssé suñu message nga dimbali tayala tax waaw jaajeuf man Mamadou Fall lañ may wax waaw man may délégué de quartier phase extension. Waaw comme ni ngeen ko gisee ni sunu ginnaw waaw depuis taw bi ñew gis ngeen sunu quartier bi nu mu mel inolena partout actuellement ni amna keur yo xamni sax seeni borom actuellement dañu nek ci difficulté amuñ sax fuñu taccine wala ñu tek fa teud fa ndox raang ci biir keur yi medd mi tam fess na del waaw legui benn pompe bu mag mo fi nek ci gannaaw mais pompe bi bu mu takké tamit ñun gis nañ ni quelque part amna ndox mi dem na mais mënul wona jël ndox mi yépp yi nga xamni mo piégé waaw légui nak promesse canalisation mom yag na fi té dégg nañ projet yoyoo yépp mais nañu xamni dal lu jot la luñu ci luñu wara taxaw la ndax fi mëna ni actuellement canalisation bu amul population yi duñu joggé ci choono bi mukk parce que système pompage mo fi né té système pompage bi nékul lo xamni li dafa wara wéy donc vraiment pour l'instant dal ñu ngi leen di demander bép ndimbal bo xamni mën nañ ko def ñun dal soxla nañu moto pompe soxla nañu ay tuyo yo xamni mom lañuy brancher suñ ko brancher yobbu ko ci canal ba dé nga déversoir ba mu mëna dem té lool aussi nous on est dans l'urgence fi melni ku ci mëna taxaw na ci taxaw nu mu gëna gaawé yone ñu ay moto pompe yone ñu ay tuyo ñu mën ko brancher jëlé fi ndox mi fi né parce que moyen yoyu manké nañu vraiment moyen yoyu manké nañu ñoo ngi leen di ñaan dimbal bu baaxa baax ñoo ngi gëreem di sante jërëjëf dañu toj lal yi jëri nga ko dañu toj lal yi si jëng nga ñawal topp ma rek kol nga sama bagage kol nga ni nga sal bi lepp do faire del courant sax dama ko rayé ñëmé wu ko tal ñëmé wu ma tal courant yaara ni kol nga bi wa gis nga birigi defon nañ ko ba muy lal ndox mi day lal matelas yi waaw motax ñu def ci birigi pour mu baña mu baña ki gis nga ko kon nga ki gis nga ko gis nga ko ana xam nga gis nga ñu ko ki pompe buñ pompe sama ko soyé wala affaire wa pompe bi bi jaaruma ci nelaw bi ñi pompe la jël sama sama ki di jañox ndox mi muy and ak mom di dem waaw mom la gañ yi motal ni gis nga ko gis nga ko gis nga yi yep dañu fess ba amatul ben ki xor nga gis nga ni bi gis nga ko
gis nga de yépp dañu ko toj ndox la fim len ndox mi laal na ma laaj metti metti tollu rek tollu na ko gis nga de xam nga li ndox ba ngi ni gis nga ko pare gut sax gis nga bo bi ñewon demb sa yaram day daw do mëno ci dugg sax ndax demb bu ma duggé ndox fi la may toll wa leen ban message ay lancé yow han ban message ay lancé autorité ah autorité day xana ñu défal ñu canal rek mom moñu moñu arrasé duñ ñu défal loolul canal amul ñariñ ci ñu son na nañ at mu jot li lañuy dund choona bi ñuy son yalla rek ko xam ñaari guddé ngi ni sama bëtt gëmmu te duma laal damay liggey ba sonna ses bobu nga fekk ma tok ci lay togat ba bat set sama njabot bi sama dekkando bi mo am ki ci ko mom awal ñu déplacer fofu dem fofu mais mom sax ci souf amna nok fu ciona tollu rek sonna nañ ko dal fondation bi luñ ko dindé moy ana metti pense pas par là parce que depuis bëkk dem ci goudi ba légui li lañuy tout ci ko pompe bi sax heureusement da nga ñu fekk mu tak mais dafa amone dañu am dafa panone chaque année presque mo lañu dund lu upp 10 ans ni mom lañu dund nak presque depuis 2009 suma jumul xama 2010 ñaari année ba légui 2010 la ok bobu légui lolu lañuy dund chaque année les mêmes promesses ñeu xol démarche cette année ci sax mo gisul leen farlo autorité gisul leen suñu maire nak Adama Sarr vraiment wax deug yalla mom ak ki fi joge ci yam ñom ñom amul kenn ku ci def réaction kenn li ñuy dund mom lañu dund chaque année ka jëfé chaque année ñu ñëw interviewé ñu yeen mom yeen nga ñëw wax deug yalla gaay seen bokk journaliste yi bokk média yi dafa ñu ñëw interviewé ñu pense pas parler mais amuñu solution ba légui solution amuñ ko ñi ci nekk ñi ñu gis ni gis nga li kay boko xolé xamna yag na fi li boko xolé xamna yag na fi barax yi ak ñax yi ak yi xam nga li yag na fi est ce am ngeen yakkar ci gouvernement bi ah ñoñu digon de man ñom la bo gisé xam nga li mom jor on ñom la mais comme dañu dogo tok mënu leen accuser da na ni may tan ñu def bu déwéné ñu xol ba xam dina leen évaluer plus tard benen 2026 nga dog leen mëna évaluer mais cette année ci même mënu leen évaluer parce que defuñ fi 5 mois kon koku bu ne la dama lay canaliser wala may c'est faux c'est archi faux donc nak bu déwéné ñu xaar sen réaction wa mais ran mom mënu leen ñu fa joggé lañuy ki dañuy index mais ñu rëdu ñom mais duñu le adama sow mon ma am borom kër gi fi légui fi ndox ma ngi fess del ci kër yi fi yépp fess na légui amuñu place amuñu dara très ma parle lepp fess na fi moy kër massar extension yo xol nga fi yépp dafa am ndox yépp am ndox yépp am ndox fi yépp ñi fi nekkoon ñëpp génn nañu léegi fi nekk ba gaa ngi ñuy fet jël muy néeg yi néeg yi tamit dafa fees del waaw ak fi chambre toilette yi yépp a fees léegi amuñu dara ñu jappalé ñu pour ñu mëna ñu am ci le fo ay pompe ay ki yépp pour ñu mëna génné ndox mi quoi sans ça on aura toujours des problèmes parce que ki mom chaque année toujours c'est comme ça waay ñu mëna jappalé rek ñu jappalé quoi pour qu'on puisse avoir vraiment satisfaction quoi ñu jappalé dal à part ñom ñoo fisses waaw té ñom lañu yaakaar mota té ñu fal leen légui nak ñu jappalé ñomit parce que suñu devoir def nañ ko envers eux day nak le devoir envers nous li ñu wara def nañ jappalé ça va Abdul Aziz Niang ñukoy wax Abdoulaye Niang dama lañu gëna ki quoi xam waaw wa metti wa bari na ci ño xamni gën nañ seen kër yi ñi ay dawaati jéeg ñi daw jéeg ñi daw comprend nga ba ren ji taw bu mujj bi ni gaay yaakaartuñ ko won mais bari na ño xamni tamit gën nañ seen kër yi yëpp fess ñu bari dañu obligé di nekk ci terrasse yi wala ñu nekk ci escalier yi hmm té lolou dafa metti
surtout ñi nga xam dañu ay xalé yu ndaw digeen yu wërul yi xam nga té ci leni jamono ji kenn wëratul té ndox mom ku ci dundu ak li nekk ci bir ndox mënul and ak santé comme ran nga bon nit ñi nak ño wara gess ñi nga xam ño nekk ci souf parce que ñi nekk ci souf ño jappalé ñi ci kaw té réew bi nak amna yaakaar ci ñi fi nekk ni boy fi yalla tek ni ak nim leen fi téggé ak système ni mu démé amna ñi yaakaar ci ñom yalla bu yaakaar tass wa nañ ñew jappalé wa Kër Massar Sud ñi ngi fi di dundulu metti té nak nit mom bu sonné fa mu yop yéne fi ñew motax ñu dekk ñu ay micro motax ñu mëna wax ak yeen mais buñu jott won ci ñom dañuy wax ak ñom directement ñom ñu déplacer wu ñew ba fi xol li fi né dañ xamni li metti na té nak élection yi bi mu jotté gaay fajar lañu yow ay maire sax la lañu gis na lañ suba tél lañu yow man avant moy gën né lañ mu ñom paré nañ da xamna fi tax ñu suñ ko doon def comprendre nga bon affaire bu dul lol yépp mais nañ jappalé population bi ñu jëma def comme liñ wax djubal djubanti parce que lool mo fi nek Sénégal biñu départé ba légui xol ci ay naxanté ay lo lambert ci lañ nekkon légui nak essayé dafa jot jeune yi taxaw ñu xamni carrément fi la dëgg nek ñu djubali fofu dem ci dëgg gi def ko quoi parce que buñ ko défalé même bu féké ñun avantage wuñ ci mais suñu dom buñu ñëw avantage ci suñu seul buñu ñëw avantage ci ñu bayu leen nak lo xamni xol dañ koy hériter mu dem loolo fi nek tuway bo gisé ñu réussir liñu def dañoo manko dégo di def liñu def motax ñu réussir liñu réussir mais ñun tamit nañ jëma taxaw fofu fi ku gënul tamit yaangi sétan télé gis nga li xew ci réew tuba bi pass pass ak jappanté ak blekolo motax ñu am liñu am mais nañ jappanté ñu baña naxanté bañ kenn di xëc di jëmele ci bopam nañ xëcël pour tout monde man suma amul sax ni ñëpp am sénégalais yalla xam nako wallahi azim wa ñi ngi sant ñëpp di gëreem ñëpp di wax autorité ñu gess wat ñi nekk Kër Massar Sud ñu ñëw fi xol ñu liñu dund quoi wa ñi ngi leen sant leen gëreem mo pa tay demel da nga sonu de ci ndox bi tay sonu nga ci ndox bi lepp yak balasi tay ventilateur jamm oh lay ya mon place bi wa may ma place place ba xam dundel ngeen moy ndox bi han nga dundel ndox bi tay ndox mi day wax deug yalla sonal nañ wa ndax sama keur mo nek ni ci gëna dañ ko daane ta wax bi mais bo ba legi sonal nañu daal mais ren di amono ñu yaakaar ni xey dañ am tan mais amul tan metti na trop ñu nam ci deug sama bagage ya ngi ni yépp yaqku na yépp sama jambul sama daal deug ak ay bagage jambul yi ci nek quoi ñi dimbali ñu daal jappalé ñu mo doon ci xalaat té nañu parce que kër gi fi mu nek ni man je pas évacuer toute ma famille parce que genn na wa kër gi yépp dem nañ man ma fi def ak ñi daal ak xalé yi ñoo ngi ngati ni de mais on est fatigué à Kër Massar parce que mënu comprendre man un permis ko Kër Massar un département d'une situation yi a revenu fi dugg fan lay jaar on jamaay son am lu non xaré xaay lu ñuy duggal ci intérêt bu delu wat ci population yi mais li ñuy jël xam nañu fan lay dugg Kër Massar lañ bu recevoir xam nañu nu mu démé recevoir bari mu fi dugg ni fan lay dugg nañ ko délo askan wi parce que son nonu ñu ngi ni ci nox lañu dund guddé ak bëcëk té bo déme marquement bo téga table da ngay fay sopp da ngay fay on paye nos impôts on paye nos honoraires en résu amuñu dara vraiment on vous tend la main comme vous êtes les médias ñuy bolé xamné askanu Kër Massar su sotra ak son non regarde ce que ça parle là xol li xaw ci mobile regarde dans ma maison là xol ci mobile que nu melni 2 jours nalawuma 48 heures nalawuma mais c'est du n'importe quoi mais nak ñu luñu dal sun loxo moy yeen ñe media yi mbol askan ngeen vous êtes le mon messager walé ni joma ak sonko ñu ngi liggéey ba deug la mais ñun son non wa gaay ngeen ñu leen topal li nga xamne moy inondation yi kër gi ñu nek nak gis ngeen presque évacuer nañ li nga xamne moy wa kër gi yépp gis ngeen bagage yep ñep dem nañ neeg yek sal yek tout donc père ñong leen nuyu ku bax ñong lay ziar and ak ciono nak liggey wi son nañ de wa son wa vraiment son nañ bu baax fi mom dem fi ñewon dekk fi ak sama sœur xam nga ñu mu ñew mu jox ma neeg bi ma nek ça fait 1 an may fi ci Kër Massar mais mu suñu inondé mais ren mom ye te dañu inondé
suñu bagage yëpp metti na suñu bagage yëpp yaquna way suñu matelay toy na et puis suñu jullikaay yi suñu kamel alcorane yëpp yaquna et puis vraiment dañu sonn quoi dañu sonn fi keur massar quoi dañu sonn état bi nak war nañu dimbali quoi état war nañu dimbali japplu ñu am ay canal walay demé nonu vraiment gamay ak sonko ñom ñu ngi liggéey mais war nañu dimbali ci inondation bi quoi ñu jëm am ay canal jëm am li nga xamé ndox bi dina mëna dem quoi mais vraiment instant bi suñu bagage bi yaxuna way mais ngeen japp ci rek yeen wa télé bi aussi ñu ngi rafetlu seen liggéey contant nañu trop dekk bi yeena gis li mom keur ma sar la xewé mu ngi xewé ci sofrak waaw ci sofrak la xewé keur gi mom leppata lepp yaxu instant bi ndox bi dafa xawa wañéku sax parce que xalé ñoo téewon ay kay diko ngacc depuis sobo ba légui waaw légui motax ndox bi wañéku ni mais gis nga lepp yaxuna way bo xolé wañ bi lepp wañ baay nonu lepp ndox la bo xolé benen neeg bi lepp ndox la way fi tamit ndox bi am pagay do am ko jar légui bon message ngay lancer li nga xam moy autorité autorité dal ma ngi lancer jomay ak sonko man vraiment xamna ñu ngi liggéey mais war nañ jog ci keur massar wa buñu joggé ci keur massar dimbay leen dafa leen ay canalisation yi nga xamne ndox mëna jall pour xalé yi mëna am luñu bëgg quoi mais sinon bu état bi jappul ci li ah xalé yi dinañ sonn way xalé dinañ sonn quoi ñu no ay mak lañu té instant bi état bi dañu wara jappalé quoi parce que nek mak mëno dox et puis nek di xoss ci ndox bi daanu da ngay sonn bon état bi war nañu dimbali quoi wa war nañu taxaw ci loolu à part loolu jamm ak salam rek jambar yaay ni da bak serigne touba ñoo sonu baay fi koñ bi kon amul maire comme amul délégué barké borom touba billahi wallahi wa taala non lañ sonné baay barké borom touba bo ndox bi ñëwé fi ba légui amul kenn ku fi taxaw pour assister ñu pour dimbalé ñu bo ba légui barké borom touba gaana war nañ wax ci loolu quoi ñun talibé borom daru lañ borom daru da am lu wax néna mbir bo ci nekké bu gëna tar nga wara gëna mëna tok bul daw barké maam cheram fall duñ daw ñun suñu yaa lañ am da dañuy dimbali suñu yaay gisoo suñu mère dem na mais ñun ñoo fi dess bo ba légui ñu ngi jaande te barké maam cheikh ibrahim fall ñu mësa rekilé billahi wallahi wa taala jamm ci yeen nga xamne yeen fay ñew pour dimbali ñu ñu xol suñu situation num démé fi ba jaxay sama papa jaxal deug mais jaxasa bo fu duggé ba amul fa dox paay dañuy jug bur julli fajar sa lu ñu mëna julli baay barké borom touba sa baay fi sama papa fi nek sama nijaay mais jamm ci yeen ana yalla dafa jamm jërëjëf bi ñëwé gis nañ la nga jël sa siwo xam nga di nga ci affaire nek li nga xamne dafa 10 xam nga mais ban message nga mëna lancer li nga xamne mo autorité fa nek pour ñu ñëw jappalé len yeen ah loolu len woor ak ñu ngi len woor pour ñu jappalé ñu kessé loolu len woor di taxu ndëmbël tamit sonu nañ quoi xama rek billahi wallahi wa taala ndax ñun fi lañ am mënu ñu am fenen lu gën fi ni waaw kon ñun fi lañ suturlo kon ñu kan ñoko wara mëna défar autorité jappalé ñu tek ñu loxo mu neex mais songo jomay man ma len remercier ay jambar lan dañu dañuy dorodor té nit buy dorodor tamit dang koy dimbalé mais do taxaw di len wax ñu ñaw xama rek ñu ngi len encourager dëkk bi dina dem barké Serigne Touba ci kaw la jëm sa kanam ma remercier Sonko di remercier Jomay waaw ma lol ndam mu ci xewal barké borom Touba di len remercier yeen ñi nga xamné yeen ñi japp ci combat bi tamit di xol bëgg jaamé ak fuñ tollu mais puissance le boy ba wona borom daru jaajeuf borom daru la yaaka kessé jaajeuf gaay gis ngeen non ko gissé ngay image doy war image nga c'est triste yi nga xamne dekkon nañ ci kër yi ñepp dem nañ baye fi nga xamne moy gor yaalay nek di ngacc li nga xamne moy ndox donc autorité yi nek kër massar il faut ngeen gestu li nga xamne moy population parce que am na xamne son nañ am ño xamne instant amatuñ fuñ nek gis ngeen comme ni nga gissé ñi nekkon ci biir kër yi dem nañ carrément xam nga gor yaala ño fi nek xolo bagage ay ño xol bagage xolo gis nga suñu bagage yaay mi ngi ni ñu ñoko tag mais suñu mère nek fi ñu rek ñofi dess bo legi dem ba legi ñu koy metti ba mu tayo ba legi barke borom touba da xola dañ koy door mu set xaar amuñu pombe amuñu deureum suñu loxo la ngay ngaccé mu muy leer barke borom touba da day leer bu fi gaay duga doon legi ci kanam tuuti rek baay mu leer warna borom touba da legi mu leer ñu talibé suñu touba lañ yeb ma fi dem suñu touba lañ barke maam cheikh ram fall suñu touba lo deug te la yaay ni jaajeuf trop c'est trop ko ñu waxe trop c'est trop gis ngeen bagage ni nga takke juste pour jappale li nga xamne moy yaam wax ji amna solo te wax ji daw na yaram carrément ñepp dem nañ baye ko fi mu tak bagage ni xam nga fassiyene nga ci li nga xamne moy keur gi ba keur gi sandwich autorité nak leen message moy lan jappale li nga xamne moy population parce que gaay son nañ amna ñoo xamne suñu teddé dañuy nelaw ak ñoo xamne suñu teddé dara du leen dal mais amna ñoo xamne instant amuñu fuñu fanan ñoy nekk ci keur yi di ve di nga ci ndox donc c'est déplorable franchement salam alaykum mer ni nagn la sante la ma ngi len di fay tour bi naka la adama gay yaangi deug fan keur massar sotora castor waaw
vraiment de conscience le minimum de ma xol bu affaire ak nopil tout yow bu affaire yi amé nga ñew xol noy jema gene nit ñi ci situation bi bo leen mënu gene situation bi nga masselé wu leen ñu xamné au moins suñu autorité kat mi ngi dund limi dund ak ñun waaw comme ça vraiment ñun dañ ci am contentement mais dal gisunu dara ya ñu ngi tok dal di xam di déglu waaw kon légui c'est une bonne solution yo nga xamné mo mëna safrat wa bon man nak dum question dou moy politique politique guma sax parce que kuma xawal xeyna bama dan politique du légui depuis 2007 la dekk keur massar 2007 ak légui ça fait combien d'années 17 ans wala 16 ans ci ren wa donc vraiment bañ fi amé maire de la commune keur massar sud ba tay vraiment ñun ben nit dal amone nañ ko fi bo xamne bam fi nekké du won maire du won dara c'était un gars bu fi yoron ben mouvement ñu ko doon wax Abdourahmane Fadi Diallo mouvement keur massar suñu yité wa jojo dal legui dafa nek cameroun ci ay ben organisation omp bu reuy bo xamne ñoko yobbu fofu def ko fa muy liggey mu joge fi dem aménager fofu déménager fofu ak jabaram ak wa kërëm nekkat fi mi ngi cameroun mais fi la dekkon bir aladji paté mais koku vraiment bam fi nek bu ndox amone ni mom da nañ ci génné génné yo xamne vraiment da daan jënd ay pompe yo xamne pompe yu ndaw yi ñuy duggal ci biir kër yi ak yu mak yo xamne dañ koy duggal ci biir mbéd yi melni yo xamne vraiment dañ koy brancher ci courant vraiment au moins muy mëna di dibalé nit ñi am ndox seen biir kër dimbalé len gëna ndox mi soulager len ak yenn mbéd yi nga xamne war nañ fi mëna jaar ñu xol naka lañ koy wañé bu jéxulit ba nit ñi mëna fa jaar wa mais vraiment wajoju mom da na def lor Abdourahmane Fadi Diallo avec ses moyens vraiment avec ses jeunes yo xamne dañu bëgg gox bi rek ñu won and ak mom di def lool wa lu mom bo démé côté Aladji Paté wala côté Sotrak bo laaje gaay yëp ne leen diw dañ la wa dañ na ko fi def mais depuis mu dem dal ñun amatu ñu vraiment ben solution gisatu ñu ben soutien ci ndox mi lool bu amé dal ñu tok xaar yalla ba saayu jeexé ñu mëna dem wa mais instant yi am nañ gouvernement bes ku leen gis xamné dañu paré pour jappalé nga ñoy population ban message nga leen lancer nga xamné ñoy rew wa ba non gouvernement bu bes bi mom bëpp message ba leen lancer rek moy dama leen ni ñaanal parce que ñaanal leen yalla na yalla deugural seen djégo yalla na yalla rafetal seen nekkine fi ci kaw souf surtout Sénégal parce que ñun am ci ñom yaakar gouvernement bu bes bi ñi leen voter man bokku na ci sama wa keur bokku nañ ci sama xarit bokku nañ ci ba ñom ñu am 54% premier tour kon ñun dañ leena gëm yaakaaruñu leen ma dañ leena gëm te dañu gëm ne inshallah taala tout début est difficile ñom ci tamali lañ nek 5 mois wala 6 mois amna yaakim na bo leen deglo ba nga xamne ñi dañu bëgg rew bi mo leen taxañu mo tax ñu def bëpp sacrifice tay ba exi fi nawetu deen bu leen fa fekke bu soobe yalla def na ne fi waxuma senegal de mais ñun aladji paté wala keur massar dootul melni wa mais nak tout début est difficile ñun dañ leni ñaanal yalla na yalla deugal sen taxaway deugal sen tank ci kanam wa ñun dem leen mu meul touti rek jema xamne ñom ci yoonu defar lañu nek waye nak yoon bo gis tambali ba day jafé ñun jappalu ñu leen dara lu dul di leen ñaanal rek yalla bu deewen di ñew mu dakk ren ba ndox mi dootu ñu ko gis te ñun am nañ yaakaar ci ñom ne inshallah ñom lool danañ ko def ci katanu yalla motax ñom dañ leni ñaanal rek bép mission bu ñu jublu rek yalla nañ ko réussir à 100% parce que ñom seen réussite suñu réussite la seen échec suñu échec la kon nak ki yor gal gi kay di la jéwol ngay nekk ci biir geej di dem koku lan nga ko wara ñaanal capitaine bi yalla na egg jamm yalla gal bi egg bu egge ñu muccul bu egge ñu am jamm bu eggul ñun ñepp ñu dik ñu am problème kon na yalla na ñu egg ak jamm te lepp soti ak jamm ci jaar rasulullah sallallahu alaihi wasallam loolu lañ ñuy waxal voilà merci yalla barkel